بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه su ko defee ci biir loolu ñi ñoo tudde modèle ñoom itam seen yitte yépp mooy seet fu ñu jaar ba néew gi ñu wax ni ñiy dem aljanna dañuy néew ñu seet fu ñuy jaar ba ñu yokk ko tuuti parce que aljanna ña fay dem barewul ñi yàlla tudde élite ñoo fay dem al mustafayn al axyaar ah ñoom itam kon seen présence lu muy jëriñati il faut que ñu jéem bokk am fu ñu jaar buur bi déggoo ak xereñam met du tee ñu rekk introduire seeni demande bu fekkee nangu na ko ñu yokk tuuti wante bu fekkee dañu ni ñiy dem safara dañuy néew ah dañuy bare ñiy dem àjjana dañuy néew àdduna bu tukki la mais gis nga dem àjjana ak dem safara du problème nangu xere ñu yàlla mooy problème bi te itam ñaar dafa am gis nga àjjana paasewul di teraanga te teraanga tedd nga ko ëpp doole du benn dem àjjana teraanga rekk la ki ñu ko defala am doole al izza waaw fa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin donc àjjana teraanga rekk la mais nit ki nangul yàlla xereñam kooku dafa tedd te nit ku tedd nag la ñoo defal teraanga waaw loolu mën na nekk dafa am son benn mbokk ndar anecdote la sax parce que nangu nañ ko ci histoire sainte anecdote liñ ci nanguwul mooy nga bind ci roman kooku nanguwuñu ko am na kilifa bu ci bindoon roman bu yàggu am benn mbokkam bu ma ci touché ni kontaan na parce que ku difficile la woon mais léegi mi ngi commencé di nangu mbiri diine yi parce que gis nga roman bi mu def indi na ci histoire wu chrétien yi indi histoire wu juif yi indi histoire bi dal di ciy bëgg a kontaan xat bi ma seetee téere bi ba mu jeex ma ni ko daal ci ni ma ko gisee boppam la ci gën a sédd diine ci ni ma ko gisee ma ni ko ñoom gis nga seen culture baaxul parce que dina àgg ak ñoom ci bu ñuy jox yàlla dëggam sax mel ni dañ ko koy sarax dañ koy def bu ñuy tudd un prophète dal di koy wàcce pour wane ni ñu ngi nangu dëggam mais dañ ko ko sarax waaw dafa am ay vieille culture yu mel noonu ñooy jur grande puissance yi ngay dégg parce que ñoom dootuñu liggéey ci cadre vertu dañuy liggéey ci cadre tendance
grande puissance yépp nag. moo tax yàlla wax yonent bi ni ko maa ngi am benn système de blocage moom laa leen di bloqué mi ngi tudd istidraj sanastadrijuhum min haythu la yaalamun yonent bi nee na min haythu la yaalamun gi moo ko tiital parce que am na ñuy ñëwi lu ne dinañ ko def dinañu def avion def gaal def bombe def lu ne mais ci cadre duñ ko def ci cadre vertu yi mukk parce que boobu du seen wàll bu ko defee culture yooyu dafay jur doom yu nga xam ni bu ñu nee dañuy jox yàlla dëgg sax dafay mel ni dañ ko sarax te loolu système de blocage rekk a baax ci ñoom te mooy nit kuy tàccu boppam nga bàyyi ko muy tàccu boppam di dellu gannaaw ba ni sërx sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun yi ngay gis yépp loolu la du leneen yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat gis nga bokk na ci yi leen di gaañ mooy yi ñuy tabaxe seen dund dañ ko dul teg ci vertu yi te sama turandoo daf daan wax ni nee na mag ñi ragal lu ñu nattu parce que dafa yokk seen cër nee na maxq la ñu ragal cheikh nee na mag ñi ragaluñu nattu ndax dafa yokk seen cër mais maxq la ñu ragal mooy ñëw ci registre bi di laaj sa tur fonk sa bopp ñu ni la nekkuloo ci ñoom boobu la ñu ragal te dafay am sama benn mbokk Ndar dafa am anecdote bu ñu wax ci moom parce que dafa agsi ñuy seet dossier malaka bi bëgg feuilleter dossier bi mënu ko matu ko boo koy feuilleter di ma rey waaw mënu ko xam nga lan la bàyyi ma wax ak buur won ko ni ko moom rekk a fi nekk keneen nekku fi waaw wax yàlla loo xam ni yàlla mësu ko dégg mu ni malaaka bi classé dossier bi te yóbbul moo ko aljanna waaw mu ànd ak malaaka bi ñu dem aljanna bi ñu agsee ci bunt bi mu ni ko ndax am nga mën nga ma maye naana ma def ataay mu ni ko luy naana mu ne ko plante la bu ñuy def ci yi ñuy naan nangam nangam mu ne ko kooku ambar shahri la ni ko dinaa la ci indil am na ci pépinière bi ñu daal di waxtaan nag dugg daal di nekk xat ay copain mu ne ko yow xanaa magala yar mu ne ko nun ñëpp maganu yar mu ne parce que li nga wax tey loolu mësuma ko dégg ñu waxtaan noonu mu ne ko yow ku baax la dinaa fexe ba indi benn capsule nu dugg ci mu won la univers yi ci des mu ne ko mukk
mu ne ko xas naa dugg àjjana bàyyi ma fi. ni ko man li ma daj transporteur laa woon ma ñëw ñu may ma fanweeri château bu nekk mën na jënd ñeent fukki château de Versailles sama piscine yéeg yépp nga naan mën nu dugg fi génn fii ni ko bàyyi ma rekk ma récupérer moo gën ni ko yow kaay ma wax la yow malaaka nga yaa gën jege buur bi mais kaay ma wax la dara ci moom nanga ko wattu ni ko gis nga këf kii nga wax léegi danga koy indi nu dugg ci rekk te mu yëg ni demulu ci yoon bu nu demee ba ci benn montagne rekk mu paanal ko su ko defee nu nekk fa nu di nu mbamb comme ni noo mbamb Iblis dootu nu jar dara te noo ko defal suñu bopp ni ko nag bàyyi ma noppalu moo gën ndax man transporteur la woon dégg manque naa essence puus naa oto mu ni ko luy oto mu ni ko espèce de cercueil ambulant rekk la mu ni ko daal yéen daal am na ku leen jàngal ay mu ni ko Muhammad moo nu jàngal waaw mu ni ko Muhammad moo nu jàngal pour wax la nii anecdote yu mel noonu aayul mais bind téere ni danga ciy sédd yonent bi walla danga ciy sédd yàlla mel ni yow yaay séddali yëf yi parce que intellectuel nga parce que académicien nga parce que jàng nga lu ne am nga lu ne ci njàng am nga ko ci ñoom ci façon boobu la ñuy binde toujours bu ñuy bind ci diine waaw nanu sarax yàlla tuuti rekk jox ko ci dëggam gi façon boobu la te kooku catastrophe la waaw doxul nag da nga leen di yërëm waaw li ñuy wax koo yërëm muy bind lu téere gémmiñ lool rekk la du leneen ma wax ko nag ma ni ko moom boppam la gën a sédd boppam la gën a sédd boromam ma ni ko boo jàngee ni mu bindee rekk danga koy xam ba mujj ñu mujj d'accord ci loolu te yu bari yu ñuy bind léegi ci boobu façon lañ koy bind moo tax dafay am temps ñu war di dellu ci yonent bi am temps ñu war di dellu ci alquran bu ko defee yooyu ñaar ñoo lay won yii ñuy bind léegi ni mu doyade loolu dafay am yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat mag ñi maxq lañu ragal maxq mooy jaay sa bakkan jaay sa bakkanu njaboot jaay sa bakkanu réew pour not beneen réew not ko ba noppi li nga ci jële du paase alal jooju la nga cay def du paase ay gànnaay yooyu nga ci am mooy mujj damm la parce que di nga ko yóbbu fu ne ba di nga ko fa mujj fekkaat pour damm ko ndax ragal ko seetal loolu mooy maxq baaxul mi ngi ci alquran nag mais ñun dañ ko fi romb noonu rekk nafar ko bàyyi ko ëpp naa def fii ñu toll ci nit ñi désorienté tubaab
ku dul tubaab ñépp a désorienté fi mu nekk parce que defatuñu lu jub looloo tax doo ko fi romb bàyyi ko noonu rek kese kese xam nga dañu wax ni at-tabiatul bashariya du benn ay xeet la ndax yàlla tudd na tiin lazib tudd na xamaam masnun tudd na lu nekk bi conseiller amirul muminina waxee tubaab yi ni leen xuliqtum min tinatin xamqa dañu leen bind ci ban bu dof metti woon na leen bu mu ëpp ba seen xol mi ngi sedd bi ñu dominer monde arabe bi mais kooku du xas du fii la Senghor daan wax ni nous sommes des fluctuants bés bu ne daf ko daan wax parce que xam na ni ku ñu bind ci ban bu ñuul ak ku ñu bind ci ban bu weex ak ku ñu bind tiin lazib ak yëpp ban yooyu yëpp amul lu ci nit di rus parce que nit ki bindul ba ko mais ñoom daf leen rusloo ba mu jaral leen ñuy ruminer seen vengeance ba ni ñu xëyee not monde arabe mais li kenn mënul not mooy dëgg dëgg kenn mënu ko not waaw te dëgg mooy yàlla dëgg mooy bi nga xam ni boo ko wooyee yàlla mu wuyu la waaw benn la waaw moom la ñuy wax xaq mujarrad waaw boo ko wooyee yàlla mu wuyu la am na nag yeneen i dëgg mooy yu ñu tudde vérité éternelle moom lay jox yonent yi du ñu xew yi mukk waaw mu des nag vérité traditionnelle nga xam ne lu ci talaata fal àllarba folli lu ci talaata fal àllarba folli ko mais ña ca nekk du ñu am dëgëru génn ca boobu moo metti du ñu am dëgëru génn ca parce que mag mu xam ni nekkatul ci fayda mu génn ca ci fayda la bokk loolu mooy li ci nekk loolu mooy li ci nekk mais ñu bari amuñu dëgëram loolu mi ngi ci Senghor dafa ñu daan tooñ wax ni ñun ay fluctuants lañu parce que nous sommes des nègres waxin la parce que moom itam léeg-léeg dafa daan dégg wax rek fëkk ko comme borom barke la bu ko waxee ñépp ni moo ko wax te fekk waxu ko moom waaw toujours loolu dafay am fii ci Sénégal lu chef bi wax rek kuy def discours boo ko waxul defe ni bu subaa mu dàq la waaw looloo tax mais yàlla tudd na yi mu binde nit yépp benn bu ci bokk ak moroom ma amul bu ko defee nga xam ni kii nature profonde am mooy nangam danga koy dal di xam bu ko defee ñu ngi wax sax affaire mondialisation mais dafa am lu ko war a jiitu est-ce que duñu def refonte système yi parce que système yi benn baaxatu ci yëpp mal fichu na dañu xëy rek mondialiser la bêtise kooku kenn du ko def loolu kenn du ko def dañu war
système yi benn bu ci ne ñu taxawu ko ba mu jaar yoon bu ñuy mondialiser mooy te bu yëpp jaaree yoon mondialisation dootul mën nekk mondialisation mi ngi mën a amee fu benn système baaxatu ñu bëgg suturaal seen bopp loolu rekk la du leneen